بقرآني وإيماني وتكبيرات إخواني بقرآني وإيماني. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina ñi nga xam ne ñoo jot a jaar ci daaray Baye Mbacke Wañaan waa kuréelu xidmatul Qur'an ñooy am mbégte ak kontaan te di leen yëgal ndaje mu ni amal bu ñu màggalee ba ca juróomi fan ya fële ca Touba Madiyaana ci daaray Baye Mbacke Wañaan ba tax na ñu ngi ko yëgal képp koo xam ne yàlla def na nga jaar ci daaray Baye Mbacke Wañaan muy góor di jigéen. programme bi nii lay tëddee bu nu xëyee danañ fa amal njàngum alxuraan mu am solo 14h ñu amal fa ay berne bu nu jullee takkusaan jàpp timis danañ fa amal waxtaan wu am solo ginnaaw bu ñu jullee timis ba pare ñu amal fa njàngum xasida jàpp gee bu nu jullee gee ba pare ñu ñaanal mbooloo mi ñu dellu seeni yitte ba beneen yoon. bis baa ngi noonu képp ku ci bëgg ay leeral mën ngaa jokkoo ak Serigne Thierno Dieng ci numéro téléphone bi 78 171 05 00. képp ku jokkoo ak moom dina la ci jox ay leeral yu am solo. bis baa ngi noonu waa daayiratu xidmatul Qur'an ñooy am mbégte ak kontaan te di yëgal ndongo daara yi nga xam ne jot nañoo jaar ci daaray Baye Mbacke Wañaan ndaje mu ni amal bu ñu màggalee ba ca juróomi fan ya fële ca Touba Madiyaana ca daaray Baye Mbacke Wañaan ñu ngi koy yëgal képp koo xam ne ndongo ginnaaw bu nu xëyee danañ fa amal njàngum alxuraan mu am solo 14h ñu amal fa ay berne ginnaaw bu nu jullee takkusaan jàpp timis danañ fa amal waxtaan wu am solo bu nu jullee timis ba pare ñu amal fa njàngum xasaayit ginnaaw bu nu jullee gee ñu ñaanal mbooloo mi ñu dellu seeni yitte ba beneen yoon. bis baa ngi noonu ñu ngi koy yëgal képp koo xam ne yàlla def na nga jaar ci daara ji rawatina ñi nga xam ne seeni doom daan nañ fa jàngee. bis baa ngi noonu بقرآني وإيماني وتكبيرات إخواني بقرآني وإيماني وتكبيرات إخواني أعز الكافر